ndeysaan waa sëñ Makumba loolu wax dëgg la waaye nag ñoom ñoo ko def exprès xam nga ay jamono ci ginnaaw maa ngi fi dugg ni doon reeteet di wax loolu noonu fii mu ne nii am na beneen lu ñuy nosaat fii mu ne pour gën a ñoom ñoom yahudi loolu dafa bokk ci seen mbir de ak mboolem Occident yi dafa bokk ci seen mbir maanaam nuñ gën a tasaaree jullit ñi ndax dem nañ ba gis ne yin tegoon yëpp jullit ñi ñu ngi ci tàmbalee yeewu ba tey ñun nii ñuy def nii kenn ku ci ne tàmbalee di am yeewu tegoogu lu bëri bu njëkk loolu amutoon léegi nag fii mu ne nii ñu ngi ciy tàmbaliwaat di yeewu fii mu ne ñu ngi créewaat beneen ñu ngi koy créewaat te ñooñu xam naa buñ génnee ñooy gën a garaaw te loolu ndax niñ ko programme moo yéeme ndax fii mu ne nii ma waxee yow nii léegi yahudi yi am nañ alquran ñu firil leen ko ci seenu làkk defal leen ci sababu nusoolu aaya yi yëpp ñu téye ko ci seenu làkk nag fii mu ne kooku nag pour lu mu bëgg a def ci waaye nag alquran moom yàllaa koy sàmmal bopp waaye léegi nag nga muy jël ba noppi nga gis ko ci guerre bande de Gaza bi ñaata xale nga gis ñu dem jàpp leen defuñu dara ñu jàpp leen téye leen luñ leen di defal lavage de cerveau lañ leen defal dañ leen di bàyyee seenu njullite waaye dañ leen di jàngale yeneen téere yoo xam ne ay waay buñ génnee nar nañoo sonalati jullit ñi ñoo nar a gën a dangereux te ba noppi ñoom bokk na ci lañ tegoon ne ñoom ñooñu bokk na ci liñ leen war a def laale wale mooy tàggat leen ci ñu man débat public loolay musiba ma nag moo tax fii mu ne nii jullit ñi war a gaaw fexe ñi leen di sonal ca kaw ñu fexe lijjanti ñooña boo leen lijjantee ñun nag li ñu war a def suñuy règlement de compte ci suñu biir booba ñun danañ ko mën a taxawee mais macha allah am na solo. sopp na bi maa ngi lay siyaare boo joxaane maa ngi lay siyaare xanaa da nga doon reer joxaane bi waa sopp na bi maa ngi lay bàyyiloo xel leen nag gis nga comme tey jii nii ku mel ne israéliens yi li ñuy wax naan dañoo bëgg a dugg Liban li ma lay xamal mooy buñ fa duggee gëm naa ne seen réew mi nag fala mbir may gën a neexee te danañ leen infiltré goo xam ne danañ leen coûter cher ba mu jéggi dayoo xam nga li taxoon ñu doon di wër maanaam fi ñu frontière ak Palestine foofu ñu doon def ay barrière fépp nga gis lu mat ay kilomètres ñu barrière yu jéggi dayoo loolu xam nga luñ ci jublu woon pour bañ benn ful jékki-jékki rek babbi ko duggandoo ci biir réew ma loolu lañ ci doon bañ ak comme maanaam tey jii nii yennati bruit yi faral di am rek seen gars yi daw di dem côté Baytul Maqdis ngir raxkatu jeefa ñu leen di kar foofu mais bu dee biir tey jii fii nga xam ne mooy Liban dafa am frontière te gis nga nee nañ la lu mat nangami junni ñu ngi ci frontière bi ngir bëgg fukki te gis naa ne démb ci guddi gi même israélien ñi ngi doon continuer doon bombardé foofu noonu waaye na nga bàyyi xel ne ñi nga xam ne ñoom force boobu dugg lañ bëgg ñooñu bu xasee ba loolu am pour ñoom ñu dugg direct day yomb ndax bu boobaa ci xoo lay doon te gëm naa ne bu boobaa dana am ñoo xam ne li ñuy opté lépp mooy def direct ci fi nga xam ne mooy biir Israël te buñ xasee ba dugg biir Israël jeex na Israël bu leen jéemee bombardé reyaale ay doomam te gëm naa ne bis buñ xasee ba gën a jege man damaa gëm ne Israël moo nar a daan rek ndaxte am na seen borom xam-xam yu ko daan wax de naan Israël mën naa bañ a génn 2024 bi waaye day xam naa ne bu dee dana génn 2024 bi li leen di rey moom gis ko ci 2024 bi ci lay tàmbalee te am na ñoo xam ne dara xew a guutoon bañ koy wax dara xew a guutoon ñoo xam ne ci waa Israël lañ bokk waxoon loolu ba dawoon génn réew ma. waaw sëriñ bi maa ngi lay ziare loo nakay tey alhamdulilah waaw cheikh bi xam nga fi na ñoom maanaam Fatou Hassan Nasrullah gi moo leen naaguloo mooy li leen gën a naaguloo ndax jàpp nañ ni fi na Hizbullah moom maanaam ma nga ca tal bi nga xamante ne leader yi ñu faat waaw daal affaire yi damay toog di ko imaginer quoi mais man daal wax dëgg yàlla diggante Hizbullah ak Iran ñu leen Hamas gën a ñore daal man daal affaire boobu jaaxal na ma daal wax dëgg yàlla Hamas leen gën a ñor daal ñu leen gën a ñor ñu leen gën a farlu waaw parce que man nit daal man moo mën a nekk ci digg guerre naan da ngay woote ay ndaje sawaay te xam ni yow ñi la infiltré du jeex daal affaire yi damay métti quoi dafa yomb daal ci man. alhamdulilah maa ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye lii moom dansé na te garaaw di te doy waar. taay waa ji baax na
dama mbaadu lii mooy li alayhi salaatu wasalaam doon wax di mbaadu mooy mu ne ci bëccëg rek maa ngi wax ci lu mel nii de lu mel nii rek maa ngi ci wax te gis nga fii mu nga xam ne suuf si muy tibb di yóbbu sëñ bi loolu ëpp naa xalaat suuf si ci la yonent bi doon dëgg nga gis ni mu ko gase ay waay jullit ñi baax na nañu toog di seetaan rek kii de ab yahud la moom loolu laa leen a xamal yaayam ab yahud la te moom dégg ngeen waa kii démb rek waa ji bi mu demee bërki démb bi mu demee ci démb la sax kay xaw bërki démb bi mu demee ci Nations Unies sant na ko fa ndax nee na Arabie Saoudite bokk na ci ñu koy jàppaleeg Émirats arabes ak Bahreïn ak réew ma le di jaamu ko xërëm yi Inde cay yàlla suñu borom Ben Salman mi baax na Ali Saxoon mii buñ dugg ci seen mbir jullit ñi buñ toogee di xool baax na. waa mbokk mi maa ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel waaye yaa ngi ci jàmm non Iran am na anti-aérien de am na ko de waaw ak système défensif yu fort sax yu sophistiqué sax kay la yor macha allah yooyu Russie moo ko joxoon bi mu ko installé ba noppi tombé ci la Israël doon wax naan mooy bi mu attaqué Israël te Israël doon wax naan day fayuwaat te gars yi naan ko bu dee mu bàyyi ko mu fayu ndànk rek boobu noonu am na missile yi Israël jotoon na dóor sax de ak ay drone mais lépp la kii wàcce waa système défensif bi lépp la wàcce te teewut fii mu ne nii ginnaaw bi dafa renforcé waat ba noppi ci la jokkoog Russie jox ko système aérien boobu nga xam ne tey jii nii boo ci xasee ba dugg day dofloo F-16 yi da leen dofloo waaw mi ngi mel ne F-16 bi ko fi gars yi yoree doon jéem a cof tuuti ci diggante Ukraine ak Pologne ci suuf Russie yi nekk soof bi nga ko cofee tuuti lañ fa cof waaye dañ ne am nañ lu mat 30 minutes ci kaw air bi yoo xam ne daanaka xaw ma 30 secondes yoo xam ne maanaam ñoom amul benn repère dañoo perte contrôle complètement avion bi lépp contrôle bépp dañ koo perte dégg muy riir rek di def bruit bu metti ñoom ñoo wax loolu te booba xam naa dañ doon isien ba xam nan la Russie toogee te loolu noonu système boobu noonu Russie jox na ko Iran ba mu monté ko jox na ko Iran ba Iran monté ko jamono yi muy wax ne dama fayu waaw fii mu ne Iran monté na ko de Iran kay fii mu ne waajal na boppam ci wàllu système défensif bu baax a baax xanaa nag dafa fekk na lu ci waaye am du doy te li tax maanaam Iran waajal boppam ba mën a waajal Syria noonu xam nga ne am na lu tax te xam naa ne Syrie dañoo gis ne saa yu tàmbalee di defar ngir jublu ci pour mën a dooleel arme bi beneen ba ca tegu mën a dooleel kii pour mën a jéem a fexe nuñ defee arme nucléaire dañuy gis rek Israël ñëw bombardé léegi nag am na système aérien léegi nag loolu comme que am na rek dana ko ñoŋal ci lu bëree dana ko ci ñoŋal te fii mu ne nii Syrie muy Bachar Assad dafa xaw a joxanteeg loxo Kim Jong-un dañoo joxante loxo ndax dañuy jàppalante ci lu bëri ak lu kenn yëgut te fii mu ne nii Syrie léegi bëri na ay tunnel lool ba jéggi dayoo. waa sopp na bi maa ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel waa dëgg la comme loolu nga wax noonu xam nga nag dafa am loo xam ne dafay mat a bàyyi xel mooy li ñuy wax naan dëkkandoo gu yàgg day wàlle waaye dëkkandoo gu yàgg yi boo leen di naan day wàlle day tax da ngay xam nit ki jikkoom waaye ñoom waa Hamas dañoo dëkkandoog israélien yi ñu doon mennum réew ñoom ñoo xaaj ko ne ak dee dañu nangu seenum réew looloo waral Israël doxin wi muy doxee te ñoom xam nañ israélien muy ab yahud ak mbonam fi mu toll ci moom ak fi mu ko yegg te yàlla suñu borom wax ñu ci lu bëri ci alxuraan ñoom ñu xam ko lu bëri xam ne ñoom dañoo doy waar te lu ne capable nañ koo def waaye du dañ leen a ragal du dara waaye dañoo xam seeni pexe te ñoom seen defu pexe ndax ay séatine lañ séatine mooy borom pexe mu rëy ku mën a pexe loolu du question Israël dafa am doole Israël amul doole mais dañoo bëri pexe ndax alxuraan sax séatine la leen tudde waaw ay séatine lañ séatine nag mooy nit ku bëri pexe koo xam ne day dem ba naagu ci mbir yi léeg-léeg yow mu bàyyi la ba nga naagoo mu profité ci yow def la mu bëgg a def ñoom xam googu ñu xam israéliens yi te ñu bëri ñu tëjul leen ci seen kaso yi ñu dund ak israéliens yi génn xam seenu dund xam liñ capable ci seenu mbon moo tax li ci ëpp ñoom lépp lu bokk ci Hamas ak xarakatu jihaad ak yooyu yëpp ñoom gis nga dañuy maskawu ba daj dañuy kagalewu la ñuy def
duñ leen gis mukk ba leen di xàmme ba di leen identité mën a yegg ci seeni kër di fa am accès ndax ñoom buñ ko deful ngir seen bopp sax def ko ngir seen njaboot gi bañ ñu yegg ci ñoom mais bu dee Hezbollah nag ñoom boo wuute nañ ci foofu Hezbollah am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy masque wu mais am na ñoo xam ne ñoom duñ di yegguñ foofu noonu duñ masque wu te ñàkk masque wu kooku moo tax ñu mën leen identification bu mën a xam ñoom ñëpp kenn ku ne nangam bu fekkoon ñoom dañuy kagule wu buñ jubloo ci yenn kii yi tey jii nii dana ump israéliens yi ngir ñoo xam ñëpp mais gis nga tey Israël fii mu ne nii ni mu ciblé mboolem ñu nekk ci Hezbollah ñëpp mu mën leen a génn seen xar kanam nga gis ko ni xam ko tey jii loolu mënoo ko am ci Abu Ubayda mënoo ko am ci keneen ak keneen ak keneen te kenn ki nga xam ne moom dafa amoon fit moom bañ a kagule wu gis nga ko mujj nañ koo fexeel mooy ki jiite woon kii mooy kin faatu bu yàggu rek man tuur ba sax laay xaw di fàtte teñ signalé ay yoon ne rey lañ ko te loolu amutoon kon nga gis ne maanaam chaque jour ñoom dañoo xam israéliens yi seenu mu bon ak li ñu capable xam loolu moo tax ñoom fuñ toll di kàggale wu moo tax dañoo ñor xam ne ñoom it dañoo aay ci wàllu détecté doomi aadama pour mën koo fexel loolu bañ ko xamee ñoom lañ tàmbali gas seeni tunnel di ko waajal tey jii Hezbollah xam na loolu waajal na mais Hezbollah am na ci combattant yoo xam ne kenn xamu leen dañuy masque wu fu ñu toll dañuy kàggale wu mais am na ci ñoo xam ne ñoom duñ kàggale wu foofu rek boo ci xoolee bu dee yeneen réew yi nga xam ne dañoo yor seen souveraineté bopp duñ kàggale wu duñ def dara mais saa yu naree defi toj penc wala ci yenn armes yi bu naree def toj penc da leen di jaral ñu kàggale wu ngir bañ ñan nit ñi gis leen loolu nag moo ci mat a bàyyi xel te mat cee ñor foofu nag moom doy na waar loolu wax dëgg yàlla mais nag boo xoolee jëmmi Hezbollah moom faaw rek noonu rek lay mën a dem ndax dafa bëri réew moo xam ne lu nee nga fa dafa yéeme te arab yi bëri na ci ay arab yoo xam ne duñu ay jullit doon ay arab taxuta doon jullit ndax ñu bëri ci arab yi boo demee Égypte googu da nga ko fekk arab yu bëri du ñuy jullit nga dem Maroc noonu nga dem ba ci ay Jordan yi réew yu bëri ba ci Liban googu nag da cee gën a wullee njaay moom Liban fii mu ne nii arab yu bëri du ñu ay jullit. bismillah waaye man ñooy xamal noon bi ne ko am na beneen missile bu bees bu ñuy wax Quds 5 moo koy xamal ne dugg na ci guerre bi waaw am na beneen missile bu bees daal bu ñu tuddee Quds 5 dugg na ci guerre bi missile boobu nag nee nañ mën naa daw 2000 kilomètres te am na kattan lool kattan gu kawe te itam lu mën a làqatu la man day làqatu buy daw day mën ne day nëbbu daal moom missile boobu nee na missile boobu ba tey mi ngi bokk ci missile yi nga xamante ne dañ ko développé dañ ko gën a yokk daal missile bi ñuy wax ard la maanaam te dafa am ak ràññeeku lool ci mën a diir ay objectif yi guerre yoo xamante ne nii yu fees lay doon ba tey nee na missile bu gaaw a gaaw la te itam mën naa yàq lu bëree bëri itam mën naa bëtt itam ay système défense yu bëree bëri ci wàllu jaww ji mën na koo bëtt ba àgg fa mu bëgg a àgg nee na njëkkoon nañ leen a dóor missile 3 Saarux 3 Quds 3 tey nag ñu ngi leen wax ne am na beneen bu bees bu duggaat ci terrain bi mooy Saarux 5 boobu. sooy xool photo yi nii nag ci gannaaw montagne yi da ngay defee ne kër yi jege na mais xam naa zoom bi la mais xaw na sori mais lii nag Israël yi yegsi woon nañ ba ci suuf si fii ndax fële la seen kër yi nekk mais Hezbollah moo dem rayante ko ba nangu si lii waaw ñoom nag ay xeexkat dëgg lañ. fii nii ngeen gis nit ñi di taxawaalu di dox nii mel na ay bérébu fi ñuy jaay ay lekk ak yooyu Hezbollah ñoo ko nangoon ci waa Israël delloowaat ko Liban ndax fii libaane yi yegsi woon nañ ba fii. ba nangu woon parti suuf si yëpp Hezbollah di xeex ba dàq leen génnee leen daal fay def ay xeetu restaurant yi ngeen di gis ci deuxième vidéo bi mais montagne yi ngeen di gis ci photo bi ci première photo bi foofu ca gannaaw ay kër Israël la fa nekk waaw pour ngeen xam ne Hezbollah jàmbaar lañu lool mais dañoo xeex ba nangu suuf si muy fii restaurant yi nekk fekk na nag israéliens yi nekkoon nañ fa waaye dañ leen fa mujj dàq jële leen fa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu gis ngeen image bi ma leen won nii fii la xeex bi amee montagne yi nag montagne bële ngeen di gis ca kaw foofu noonu ca kaw janj yële ngeen di gis ay kër israélien la ay këru israélien yu nekk foofu la ci frontière bi foofu la léegi maa ngi dugalaat beneen partie boo xam ne bi foofu la bokkoon mais Hezbollah daf ko nangu dafa ay restaurant léegi nit ñi dafa dem di xewlu mais seen xeex yi ñu am at yële
ca lañ ko récupérer